dëkk xëy Njaay asar ku dem sëgg ki ne woon jox leen ma xale yi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ñi soxna Faat Jaxate la yaayam tudd mbaakol la mbéw nu kër maamam duñu gàr ci alxuraan dammel bu doon di ñëw duñu daw am satu soxna jëng Serigne Saliou Balla soxna jëng Serigne Saliou Abdourahmane soxna jëng Serigne Saliou borom dookaa borom njurul sangub Cheikh Béthio Thioune mi ni jooytu nëppeegunu dongaam bu yalwaan dafa nari ay caaxaan daaramee ñoo daan seen ñam ya neex na xanaa ko ci jooy jëmam njëngay booy wuy sama yaay booy Serigne Saliou ñëbbi na jannatoo di max waa moo di kër Serigne Sall ajjana Serigne Sall daara yaa nga max waa soxna Faat Jaxate mbokk ndeyam soxna Asu Jaxate ak sëñ Mbàkke Jaxate sëñ Abdourahmane Jaxate sëñ Balla sëñ Amsatu Amadou Souley bàyyi ma nga méewnu masata bi tudd baaba di xëy jaay sëñ Saliou boo ko déggaatee maa ñëw ok ñu yeggale di fàttali ñu ngi fii nga xam te ne mooy kër Mame Ndiaye Savon nekk lendemain Magal Touba alors bas bëri bagage ku ne xam na si diggante Mame Ndiaye ku ne xam na yéen ñaar li ngeen seex ba ci kër yi nga xam te ne moom la am na foo ci dox digganteem ak moom en résumé rek màggal gi nan ngeen ko dundale avant ñi ñëw ci yeneen question waaw ni mu ko dundale mooy li ma la jëkkoon a wax bi mu ñëwee jàngaloon na ay kaamil te ku ne xam ne ni alxuraan sëñ Touba moom féetee moom moo dëkk ak moom loolu moom yàllaa ko dogal muy dogal ku ne xam na ni moo bindal boppam xasaay di ndax nee na antal karimu annal xadimu dara mu fii ko sanaay kookoy sëñ Touba moo bëgg yonente bi ba mu jeex lu mu am tudde ko ko moo bëgg sunu borom ber ko ba sunu borom ber ko may ko màggal gu may kenn bi mu ñëwee dëkk bi li mu bëgg moom la moom ñii def muy Mame Ndiaye wàcce la fi ay kaamil jàngalu fi xasaayit jàngalu fi alxuraan guddi gi ñu dundalaat ko noonu kon daal moom bi mu ñëwee Touba ci màggalu leen gii 2025 bi li dëkk bi bëgg rek la Mame Ndiaye nee na lu neexul sëñ Mountakha neexu ko nee na ñaari événement lam fi ni nii ku koy bëggalee ak ku koy jàppale ñaari événement yi nga koy jàppale mooy ban Kazu Rajab ju sëñ Fallu waayam ji ak màggalu borom Touba gi suba buñ ko woote waatul nee na moom mu defee ko ni ko sëñ bi bëggee yokkat ci alalam defaat ci dooleem moo taxit du ko réccu te fi ni nii bu doon course ci ay moromam ñi mu bokkal lii muy def raw na leen man maa ko wax donc lan nga jàpp moom mooy cause bi ba tax na tey ñenn ñi ci li ñu bariwul sax parce que ñu ci bëree bëri gën nañ bernde yi ku ne xam ne ci màggal la bokk sanca yi teranga yi wane ko ci màggal gi la bokk mais yenn message yi nga xam te ne mooy am en retour ñu koy critiquer ba naan yi sëñ dañ jël kàddu yooyu boo ko déggee tey nan la lay def yow mi nga xam te yaa dund ak moom ci màggal gi ni ko sëriñ bi bëggee ngeen noonu nga ko defee waaw wax dëgg yàlla de li ma gis mooy bi ma ñëwee wooloon na ma ay jànkatu xasaayit ñu jàng wàcce na fi ay kaamil alxuraan ma daal loolu laa gis ci kër gi li ci des nag mooy mbubb bu rafet ak dàll bu rafet xanaa ku ko jënd dañ ko sol man daal loolu laa gis bi ma ñëwee ba léegi moo ma koy wax ni ma mën li dëkk bi bëgg rek laa def bas nan ma ci jàppale dem bi ñu toogee ci base bi avant jàng yi di commencé joxe nañ ndigal pour ñu muuru ñëpp muuru kon nag wax dëgg yàlla man loolu rek laa fi gis waaw ni ko sëriñ bi bëggee daal nee na ma sëriñ Mountakha lépp lu koy naqari du ma ko def man Mame Ndiaye moo ma ko wax te noonu la ko sëriñ Mountakha bëgg ci dëkk bi ñu koy ñaanal mu yàggal yàlla wéral ko te kattanal ko ci barke Cheikh bu xam sëriñ Mountakha Mbacké moom daal nee na ñaari événement la am fi ni nii nan ko ci jàppale muy Kazu Rajab ak màggalu borom Touba te bu ko woote waxtoon suba mu demaat ci alal waaw nee na bàyyi yooyu yëpp bana nee na ñaari événement la am ñaari événement la am de moom la wax te nag événement bii di màggalu Touba nii nga ko fonke borom Touba moo ne woon bu ñëwee nan ma santale yàlla màggal leen ma bis bi bernde wàcc xasaay waaye bi nga ma vidéo ma naan soo damaa ma looy wax yéen a ko naan la soo damaa ma looy wax waaye loolu jarul la ah du ñu tegal benn son ya gaay ah yéen waaye ngeen tamit yam ngeen borode temps yi de si da nga sañse abi ñëwal waaw waaw yaa mën garaamu ko yaa mën garaamu daal li ñu fukk nga ko boole dama jox loolu ma baax
man bu rodee ma yóbbu liggéey bu yàlla dafa bari. oh waaw dama bi benn nag bii nag ak moom bii. ay waay di wàññi sooy taloo yi métti na de. maanaam sëñ bi daal sëñ bi dañu ñëw visite daal bu sëñ bi def nii ñëw visite affaire yi non nañu visite nii dox petit mooy sa solution. Alaaji Cheikh Mame Ndiaye Savon ziar naa leen Alaaji Mame Ndiaye Cheikh Mbacke ñëw na Alaaji Mame Ndiaye Cheikh Mbacke yee ana may gay yow ñu dem ci may gay dama jooy sëñ Bamba jàll na dañu lancement la def film bi ñëwagul yee yow mbirum sëñ Bamba ngay wax waaw waaw may ga bi may naa leen jàmm may gay réew mi daanu na toj ngeen fi masha Allah salaamaaleykum na ngeen def yéen a ngi ci jàmm dama masha Allah rafet na bombi teeri may gay sax dañoo ñëw ci bis bi waaw yéen a riis nag tubaarkàlla ñu dem waañ ba ma nuyu si waa Mame Ndiaye tey waa Mame Ndiaye nee ñoom ñooy rëgal salaamaaleykum sëñ Cheikh Mame Ndiaye Savon Mbacke yéen tey fu ngeen de ñii tey fu ngeen de dalla yoro man ak dama bëgg a nuyu si waa Mame Ndiaye waa kii Mame Ndiaye ñoo dugg ci waa dafa ngi avancé lu bari. mbay ku ca ba pare ajaaloo pareegul de nee na suba acake la acake ajaaloo nee na suba acake la acake lendemain màggal sur lendemain màggal salu pour lan maa la boole sama diir mu may la billet Dubaï xanaa du man maa ñàkk a salu ku salu dina la yekkale lii kon tàllalal sànni fa ñaan waaye léegi nag waaye léegi nag achetez votre ceinture la rek dafa rek luy problème bi waaye màggal bi histoire dina ko bind màggal bi ajaaloo bi dëgg la histoire dina ko bind nag lu la neex waxal lépp fi la xew lépp di xew dégg loolu kër gi waaw waaw waaw